ngeen jëf mbokk yi yéen ñi ànd ak ñun su suñ seen bi di Buzz Total TV ñu leen di wax abonné leen te ngeen di partagé te like vidéo bu baax a baax ginnaaw procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang mu andi woon ay fitna yi mag a mag si biirum réew mi di Sénégal fu ne tension di fa juddoo ba tax na kii di maître Clédor Ly di avocat pour Ousmane Sonko moom nag dafa jële ci ak tawati yaram tax na des ko évacué fële sa France pour rek mu gën a mën a toppatoo li nga xamante ne si na moo di ak yaramam ndaxte nag dal leen a dooroon pompe à gaz moo ki xamante ne si ne moom moo di Ousmane Sonko di ab kiliyaanam ba ni dem fële de palais de la justice pour rek ñu mënoon leen yóbbu fële sa palais de la justice attelé mais nag li nga xamante ne si ne moo di tension moo si amoon ba tax na rek ñu bëggoon leen a yóbbu foofu mais nag ak wéradig yaram leen sa mujjee jële moo ki xamante ne si ne moo di président Ousmane Sonko kii di Ousmane Sonko nag moom maa nga so hôpital ba tey ndax gën a mën a ñoŋal li nga xamante ne si ne nag moo di ak wér gi yaramam ndaxte nag lan ko dooroon ci pompe à gaz noonu rek moo ko andi ak tawatu yaram ba tax na rek kii di maître Clédor Ly moom nag des ko mujjee waakee fële sa France pour rek mu gën a mën a soxal li nga xamante ne si ne moo di ak wér gi yaram way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax ci seen bi di Buzz Total TV te ngeen di taaxeerlu yeneen xibaar